am suñuy vidéo saa yu ne abonné fii te activé cloche bi lépp yem. bismillahi rahmaani rahimi barke borom Touba lii wala falu Serigne Moussa Kala bu jëm ci liggéey jumaa Touba li ko dalee ci maam Thierno ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadal a'uudu billahi min as-seytaani rajimi wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min as-seytaani rajimi rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini wa a'uudu bika rabbi an yahduruni bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa sallama tasliman bismil ilaahi maalikil qadimi laay tàmbalee man xaadimul qadimi bismil ilaahi maalikil qadimi laay tàmbalee man xaadimul qadimi alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatuhu alal haadil amin wa ba'du Cheikh Moussa kalaamullahi way na mbirum jumaa ji duuna leehi wa ba'du Cheikh Moussa kalaamullahi way na mbirum jumaa ji duuna leehi ngir xaaj ba way moo lay xamal alxaaji xaaj bii di leeral si mbirum jumaa ji téere bi guddaay bee waral ñu xaaj ko mat na junneeg lëf yow fexeel ba am ko mu mel ni nam defoon jasaa u sakoor jaar-jaari Seex Bàmba ya Seex Njàmbey góor mu mel ni nam defoon jasaa u sakoor jaar-jaari Seex Bàmba ya Seex Njàmbey góor xaajub kaw ak boobu suuf la moo dib kaamil bambaay misaalam alxuraan mooy kaamil góor ak jigéen na ñépp toog te dégloo ma dellu wax leen tey lu leen ni bégloo ma sulli xar baaxi soloy jumaa ji ak yamu lam moo diggam ak alxaaji zahir salaawa waxuma ak baatin ba yàllaa ko xam ak yonen ba sarti jumaa zahir sa ak baatin ba man ca borom jumaa ja ak yonen ba danaa la wax la dale ama wam sasi ci ndigalal baay ba ama sax sasi danaa la wax bis ba ko sun maam Cerno fonn mangee ba tey te gaa yay borno ak at ya hamdil Mustafaay xalifa rahimahullahu moroomam déefa mooy moroomam néew fa ak xat ya hamdil Mustafaay xalifa rahimahullahu moroomam déefa li mu fi tabax lépp danaa leen ko xibaar ngeen xam ne Seexu Bamba moo doyug waar weer wa mu tàmbalee ba dem ak bis ba lépp danaa leen ko biral ngir bis ba danaa biral la ko xalifa wuutu ngir lépp bindoon naa ko muy nu mbootu Cheikh Thierno Fall am na ca lool moo ma ko wan ngir moom bindoon na lépp lu xewoon am na ca lool maa dem fa néeg joxaane daawaati jéeg nu yenn koo waxtaane mu wax ma kem xubbaam ya ak sooroor ya booleeg li mum kenoom ya ak néegam ya ma njëkk laa wax kon xibaari yonnen yam wax ca xaddiisi jumaa du wannen jumaa du mooy jibrilu ak mikail boole ca asrafilu teg asrail jumaa du mooy jibrilu ak mikail boole ca asrafilu teg asrail jim gaa di jibril miim ga mooy mikail alif ga asrafil ayin asrail xarafi tur yi mooy ñeneenti ponk ya malaaka yaa nga toog ca kaw ngir bokk ya di ñaan di sàbbal yàlla may sunu boroom guddeeg bëccëg duñu nelaw duñ lekk ñoom laysat malaa'ikul ilaahi yaakuloon alayhimu salaamu laysoo yasraboon Bamba ko wax waxam yàlla leeni firil su ma waxee lu mu waxuloon bul ma teral jumaa kenoom ya yëpp ak koñam ya malaaka yaa nga toog ca kaw ngir gaaya jumaa kenoom ya yëpp ak koñam ya malaaka yaa nga toog di ñaanal gaaya jumaa kenoom ya yëpp ak koñam ya malaaka yaa nga ca kaw di ñaanal gaaya moo tax ba waaju cey liggéey am njéggal waaju ca binnu weer ñu faf ko jéggal waxfir li man banaw bina ahar rafia waxfir li man amaruhum bihi jamia wali jami man amanuhum ala bina illazi bi fadlika tala jëfal looy waaja moo tax ba Seex Fallooy kawel jumaa ja Bamba ko wax gaa yey liggéey fa Tuuba bam demagul ca géej garaw nañ booba Tuuba fa Tuuba summa Tuuba ñeexel na ñey liggéey jumaa yi Tuuba waylun fa waylun summa waylun waylu ñeel nañu bañ Seex Bamba ak Seex Fallu moo tax ba yàlla ne jumaa kenn moomu ko yàllaa ko moom moo tax ba ñépp bokk ko annal masaajida la wax ci alxuraan lillaahi kon julli ji leen te di ko ñaan jumaa jamaatoo ko moom kenn moomu ko ñépp a ko bokk du xalal kenn donnu ko yàllaa ko moom moo wuutu baytal léegi ci soowu jant moo ko wax billaahi wajal bi daari yëkkal madina barakatan wal kaabatal masoona ku weddi lii weddi nga Seexu Bamba moo ko bindoon bam demagul maa yomba yal nan ko julli ati at yu bari lool alhaji Falluy ilimaan nu di ko xool ma dellu yee leen fii ci mbooti Tuuba ngeen xam ne yéen ñëpp a ko moom su boobaa Seex Bamba ne moom rekk moomul Tuuba moom ñëpp a koy bokk keroog su boobaa
tuuba li abdin teg muridun saadiqu luhum la wax kon nan fexee def saadiqu ndaxte nu bokk yem ca dëkkam tuuba fi zahirin wa batinin su booba tuuba lahum dellu ca teg husnul maab ca lay dëkk ak njool Makka ak seeni sahaab yàlla na nu Seexu Bamba ak alhaaji boole ca dëkkandoo ya ngir jumaa ji Sëriñ Fallu la ci jublu yàlla na ñu Seexu Bamba ak alhaaji boole ca dëkkandoo ya ngir jumaa ji amina amina bi jeexil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa Seex Fallu moo def kilifa yi yàlla ko def Mbàkke musóobe ñoo aye ndegam xamoo meloo murid saadix wa Seex Bamba way na ko ma wan la way wa sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asiduku fi mahabbati seexu abad summa imtisaalu amrihi xaysu warad wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat yàlla na nu Bamba def muridun saadiqo te yàlla bun dekki maridun saadiqo amaana kuñ naa la murid saadix la te fekk boobale marid saadix la saalihu ka mor si sa woo leen ngañ ba ngeen sotti way wi deye dey feek booba ndaxte murid saadix yaman koo jàng balaa jullik jumaa ja kenn du jeng ku ko bindal waaye na la jox ab téeméer ñépp bëgg naa am baatinam te am muur benn panu teeru te daaw di altine laa taalifoon way wile ngir bëgg a tane yàlla na nu fekke déwén ak déwén jéeg ak déwénaatu jéeg te yéen ngeen ami jéeg yàlla na nu fekke déwén ak déwén jéeg ak déwénaatu jéeg te yéen ngeen ami jéeg allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan fiddaun min annaari fi majma'in nooreyni li seexina al mbakki yi la Bamba wax ca majma'un nooreyni laay bëgg a way ngeen sant fi daarayni la Bamba wax ca majma'un nooreyni laay bëgg a way ngeen sant fi daarayni ne am na waaju faatu woon bañ rob ko mu nakkir ak nakkiiru dikk fop ko jëmm ju neexu ban ne jaas dikkal leen mu nakkir ak nakkiiru daw ba sori leen mu ne ko man maa di malaakam julli ci gën ji yonneen tey sa leer ya jolli lang daa bari julli ci xayrul xalqi moo tax ñu bind ma fay say xàq waajoo ameel bor su ñëwee ma fay ko te loo tawat fi xabru bii ma faj ko maa di sa ndimbal fi la maa lay wéttali loo xaaja wax ma ko ma yët la ko file jële ko aljanna ma ridwaani li feeg baru yey dekki jëm jinaani keroog nga gis njool Màkka yéenay ànd tabbi ca aljana ya kër ya denn ngir darajey julli jumaa ba noppi julli ca xayrul xalqi doola noppi Seex Bamba ne am na jigéen ju faatu woon bañ rob ko fekk mu defoon ku laatu woon bañ ko robee mu nakkir ak nakkiiru ceen baat ba ak tànk ya munta niiru waaye dadaa julli ci gën ji yonnen guddeeg bëccëg ay junni moo ko soppoon gaaya xibaar ko xasanul bisriyu ba mu tëddee ba guddi gis nabiyu mu ne ko yóbbu naa ko fil jinaani ngir la mu daa julli ci man day naani ma nga ca xoorul ayni wal wildaani ci ndigalal bur yàlla ak ridwaani ngir li ma soppoon ba bari julli ci man moo tax ma teel koo ram mu julli leen ci man Seex Bamba ne am na keneen kuñ doon xisaab bàkkaar ya ëpp lool baraw ahlul kitaab fekk mu daa julli ci gën ji yonnen guddeeg ba ca xolam ba musta sàggan malaaka moomee dellu ñëw dikkal leen ñu daal di daw ba ne meles ba sori leen mu daal di peese julli yaak bàkkaar ya julli yawat bàkkaar ya ànd ak saar ya mu daal di koy ram mu wéy jinaani ngir darajey julli alal adnaani Seex Bamba ne am na kuróom muy xabru julli ci yonneen sànni yool bay xayru lu mat juróom-ñaar fukki junni ciw nit malaaka yaa ngi leen di mugal ci ay yat yoolu julleem nga ca rasuulullaahi mooram mu ñëpp duuna leexi keroog la Jibril ñëw ne waaju julli ci gën ji yonneen fa jumaa suy julli li mu juróom-ñaar fukki junni foofa ci ay malaaka fay ko yool ya foofa malaaka yépp jox ko yooli julli ya ca booba bis mu daal di boole yool ya bépp bisub aljuma yàlla di ko fay loo xam ne moo ëpp mbindéef yi ba mu doy su dee ci weeru koor du dem niiraana lu mën a def suy faatu way jinaana ngir darajey julli yu ànd ak koor ga ak darajey aljuma ànd ak nguur ga ku julli ñaan yàlla ci nisfu Saxbaan wala rajab guddi ga njool Màkkara ñaan ñu ful sa julli ya limub malaaka ya ca asamaaw ak ya ca suuf ak rakka ya ñaari jullit ñu saafu ante aljuma julli ci yonneen yàlla dootu leen duma taxawlu naa fii ngir xibaari julli mu ne su koo jeexal ne moo nuy jàlle li lele yàllay faye gaayey julli ci gën ji yonneen fu ñu toog naa salli ak ñay tabax jumaa di jullee jàkka ngir darajey xayrul wara njool Màkka jumaa yi Tuubaa ba Madina ak Màkka jumaa yi njaareem bu ko atal mubaaraka jumaa yi Tuubaa ba Madina ak Màkka jumaa yi njaareem bu ko atal mubaaraka
waaju fa dem ngir yàlla ak yonen ba lii la ñu lay fayee ci barke Bamba ma wax la mbër yi fi liggéey jumaa ji maam Cerno ak Cheikh Moustapha ak Alhaaji ma wax la mbër yi fi liggéey jumaa ji maam Cerno ak Cheikh Moustapha ak Alhaaji ci ndigalal Cheikh Bamba ak Rasuulu mi wàcce julli juróom ngir loolu ma dellu wax la lëf ci sun maam Cerno nga xam ne kenn du moom ca boobee xarnu dellu la wax tey ci mbirum jumaa ji loo xam ne xew na diggam ak alxaaji dellu la wax lëf ci jumaa yi Tuuba la mu nuroog jumaa yi Màkka booba maam sunu Ibrahima mooy meetar ba moo doon xaliilu léegi yor tiitër ba Isxaaqa Ismaahila yaari doom ya ñoo ko antal bëre noor carrière ya jàngal wa isyar fa mu Ibrahimu kon tey nga roy maam Cerno Ibrahimu maam sunu Ibrahima ndaamal daaru moo doon xaliilu léegi Cerno waaru maam sunu Ibrahima ndaamal daaru moo doon xaliilu léegi Cerno waaru moo doon donoy maam sunu Ibrahima ci yoonu Bamba naa ni leen ca meew ma loola taxoon Seex Bamba woo maam Cerno ne ko nga fonn mag jumaa ja jarno Bamba ko woo Njurbel ca ama dam sa si ne ko demal Tuuba te bul fi dellu si maam Cerno dal di ñëw ca ama xam sa si rëddu ko fonn man ko dëruy mas-masi keroog la Bamba woolu Siidil Muxtaar maam Seex Anta Mbàkke borom gaawaan keroog la Bamba woolu Siidil Muxtaar ñu bokk ab jotaay mu dolli ko waar ba ñu demee mu woolu Seex Balla Coro ak Seexu Hamdil Mustafa ñu defaroo ba ñu demee mu woo Sëriñ Mbàkke Buso ak Seex Masamba Mbàkke ñaar ñii duñ peso mu daldi woolu Seexu Ibra Faali Seex Moodu Numbe ak Seexu Balla Faali ne leen na ñëpp fekk Cerno Tuuba keroog guddi gàmm la ñëw nañ Tuuba Seex Bamba sant leen tabax jumaa ji kenn bañ a xiile xaala roy Alhaaji Fallu Seex Bamba sant leen tabax jumaa ji kenn bañ a xiile xaala roy Alhaaji Seex Ibra Faal mooy jëwriñam bis booba yi yaari Ibra yot jumaa yi Tuuba seex yëpp jox maam Cerno seen hidaaya jumaa ja mel ni jooja fii riwaaya moo tax ba seen doom ya di gas carrière ya yee doom di toj xeer ya di togg reer ya yee doom di ñëw Tuuba di yar seen doom ya Baay Faal ya ak waa Mbàkke am nañ sét ya seex yëpp dal di wëpp fekk Cerno jumaa yi Tuuba gaa ya dal di borno déglu ma wax la bis ba sun maam Cerno xëyee fa Daarul Muxti moo raw arno sëriñ Mamar Jëboo nga jiitew daaru sëriñ Matar Sàmbaay rakkam moo taaru keroog bisab gaaw la diggiw gàmmu nitti fan ak juróom la Bambaay rammu Bamba na ñey siyaare ak ñey julli ak ñey liggéey ku faatu maa lay jàlle benn fan ab gàmmu di yowmal jumaa la Cerno tàmm lib liggéey xat jamaa Alhaaji Mbàkke bu so rëdd ponk ya mu jublu xibla màgg ponki Màkka ya Alhaaji Faadiloog sëriñ Masamba ñoo féete woo carrière ba ngir Seex Bamba gaawub keroog la Seexu Fallu yónni Ahmadu Njaay bintane duñ ko jànni mu dem yëgal ko baay ba fiin njaaree ma mu faf ko woo mu ñëw mu roof ko mbóot ma ba muy nuyoo bam laata wax ñu noddu jullik timis Seex Bamba wéy ne medd bam dellu see ne ko demal fa Tuuba yaay mujj lépp fii ak booba keroog la Seex Faadilu del si Tuuba dellu ca carrière ba di yónnee reer ba am nañ fa ay weer mook sëriñ Masamba ñuy roñu doj ci ndigalal Seex Bamba keroog guddi gàmm la sun maam Cerno tàmmuli roñ doj ya ngi rek defar no maam Cerno Faati am na Tuuba fukki weer di gasi pax di roñu doj di toji xeer ba xiili xaala ja xewee ca mbir ya mu dem xibaar ko Bamba bàyyi mbër ya daam ne ko kan tey wum nga làmmi mbër ya yowmal xiyaam doo seen moroom fa kër ya tey wàcc la ñibbil daaru man gedd naa àddina lee ñu waaru mbir ya ca xew ma ne su ko wayaale naa way li tax réew mépp ñëw di yaale bisub tabaski bay ngelaw lu rëy la maam Cerno naa defaru leen laa xaw la ngelaw lu rëy li la fi jaar ay wax la su ngeen ko déggoon xam ne mbir mu rëy la ngelaw lu rëy li la fi jaar ay wax la su ngeen ko déggoon xam ne mbir mu rëy la bisub keroog la takk dellu daaru ngir xiiri xaala ja murid yay waaru ca xaama wam sasin sëriñ bu mag ba ñi bisu Tuuba seex ya sàq ñag ba ci nitti fan la Bamba geddu duniya ñaar fukki fan ci nitti fan la Bamba geddu duniya ciw tam xarit àllarba ngir yu bon yaa keroog la Seex Bamba fanaan si Tuuba yal na nu dëkk ak moom keroog fa Tuuba amina amina ni leen amina ci darajey Alhaaji ak Maamuna keroog la maam Cerno ne sun jumaa ji mi ngi ci loxoy Seex Fallu may Alhaaji Bamba ko jox zahir sa ak baatin ba te dana aj Màkka ziyaare Tayba moo di sunu jiwu ci toolub lislaam ci Mbàkke ak musóobe fawqanay maam ku weddi lii laaj ko Mamar Njaay fetto moo ma ko wax séeréer la mus la gàntu moo tax mu toogloo Cerno Faal fa Tuuba muy jiite waa betong ba Tayba booba bis bu nu yee naa ne betong ba tooy na maam Cerno am na kër yu toll noona
ca jannatul firdawsi illiyina ngir la mu njëkk jëf te njëkk yéena man asafil islaami mooy xadis ba danaa ko way firi ko ngeen xam yool ba man asafil islaami mooy xadis ba danaa ko way firi ko ngeen xam yool ba lépp lu waay tàmbali fil islaami yàlla di ful yool ya ilal qiyaami ku jëf ñu fay ko ku jëful ñu fay ko luy bëgg a wàññeeku boroomam ful ko wa fil xadisi man asafil islaami sunnatan waxidatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati wala yunqasu min ujurihim shay'an wa salaamu saxa min durrati naasihin babun bada li Seex Hamdil Mustafa rahimahullahu bi jeeyil Mustafa babun bada li Seex Hamdil Mustafa rahimahullahu bi jeeyil Mustafa su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen yeneen xibaar ci Mustafa way déglu leen su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen yeneen xibaar ci Mustafa way déglu leen la Seex Hamdil Mustafa al Mbakkiyu def ci ayam ngir Mustafa al Makkiyu gannaaw bu Seex Bamba ñëwee ca wam sasi mu def xalifa ba ca amana sasi la dooro woo Seex yépp Tuuba ak doomi Seex ya ngir jumaa ja booba Seex Mustafa ci weeru koor la woote ca nasasin ñu wuy si kenn du woote mu daldi yee salaat mbirum jumaa ji jiital ca Seex Masamba ak alhaaji ne leen na ngeen defoon ca seen maam Cerno ngeen feddi lee teg laxasaay te jarnu ne leen na ngeen defoon ca sun maam Cerno ngeen feddi lee teg laxasaay te jarnu ñu ne ko def nan la ni Seexu Bamba ngir yaay xalifatum te yor nga yen ba seex yépp yi xës murid yaay daanu ñépp di bis bisi di jooy ba kaanu mu sant leen ne leen na ngeen dem waaji ba bis ba may woote liggéey jumaa ji fukki fan ak ñaar la ca weeru kori wa fi yow mu jumaatin la woolu fere ya bisub keroog palang bu entrepreneur njëkk ko maan yónnee ko Tuuba ab noor seex ma surang indi ko ànd ak layti jébbal ko am dil Mustafa lil bayti keroog la woo alhaaji Mbàkke Buuso ak waa këram ñu mel ni géej guy duusu mu ñëw rek daat ko koññee jublu xibla mu yeesalaat ndigal la woon ca xabla alhaaji Faadiloog Sëriñ Basiiru ak Seex Masamba ñoo taxaw di teeru Seex am di sant yeewi leen ñu dellu mu dénk leen na ngeen juboo tey farlu aljuma ji mujj ca weeru kori wa la Leyti Njaay dajale mbooleem yére ya nit ak juróom benn ca weeru kori wa la njëkk a gas pax ya di soññ fere ya nit ak juróom benn ñaar fukki fan ak juróom benn nit ak juróom benn ca weeru kori wa la njëkk a gas pax ya di soññ fere ya keroog bisub aljuma laati wóor naa yàlla nañ ci julli ati at amina fukk ak juróom ñaar ci diggu tabaski la dellu woote waat bi xayri sàkki keroog la Seex am di dénk seex ya ak doomi seex ya ak mbokki Mbàkke ak doom ya njool Makka lislaam moo di toolam bu du jeex ay tooli tool la boo ca bay sab am du jeex njool Makka lislaam moo di toolam bu du jeex ay tooli tool la boo ca bay sab añ du jeex jumaa ji bokk na ci tooli Bamba jëwriñ la woon wàcc na ngir yonen ba nañ jéem a futteeku bayal ko tool bi yowmal qiyaamati nu bokk yool bi maam Cerno ruuj na ba mu set mu faru ba des na ko fa yéenam keroog fa bër ba Seex Mustafa Mbakki yu daal di baxawu seex yëpp futteeku di bay tey taxawu fukk ak juróom ñett la bay ci tool bi ci at mus la yokki am na yool bi fukk ak juróom ñeneent yowmal jumaa diggu tabaski woote waat na jamaa bisub keroog la Seexu Hamdil Mustafa tàmmali ak tabax bi jeeyin Mustafa bisub keroog la Seexu Hamdil Mustafa tàmmali ak tabax bi jeeyin Mustafa bisub keroog julli na ñaari rakkaam dellu julleeti ñaari rakkaati ne kaam jàng wa is yarfa'u Ibrahimu ba ca mujjug laay ja ñey teew yéemu wa is yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim bisub keroog waa Mbàkke ak musóobe ak seex yi yépp a teew ne tuubi ruubi mu jóg taxaw tàllal loxoom ñaan yàlla la mu ko ñaan moo baayam ak man jàlla mu jóg taxaw tàllal loxoom ñaan yàlla la mu ko ñaan moo baayam ak man jàlla dugg ca biir pax ma taxaw dellooti ñaan jublu ca baay baak turanoo xam di dagaan mbooloo ma mépp jublu penku na amin mu dellu wëlbatiku jublooti feneen ba xibla yépp daj mu ñaanal ñépp sirran wa jëhran seex ya dégg lépp bam àggalee la woo Sëriñ Masamba ak Seex Basiiru ak Leyti Njaay meetar ba ak ma surag ñoo duggandoo ca pax ma bisub keroog aljuma laati neex ma mu dellu toog ca pax ma ñaan boroomam la mu ko ñaan boole ca kuy moroomam mbooloo ma daldi dugg fekki Mustafa ñépp di barkeelu bi jeeyil Mustafa
Cheikh Moustapha moo laaj tureel ba layti mu jox ko moo njëkk a tabax ca bayti keroog la tàmmulee tabax jumaa ji ba nam fi jóg ba koog rakkam alxaaji bisub keroog ba mu tàmmulee jumaa ja xar baax yu rëy feeñ na keroog ngir waaja bisub keroog alxaaji Bamba sàmm ma aji woon tey taalibeeb Cheikh Bamba dal di nuyoog Cheikh Moustapha al Makkiyu ba woo ca Makka ak Moustapha al Makkiyu jox ko fa suuf si Makkata ak Madina ak dog ya ak yeneen i mbóot ngir diina ak suuf si Jidda ak Arafaati Zamzami ak Misra ak suufi jumaa yañ fa amee Cheikh Moustapha al Makkiyu boole lépp sotti ca pax ma dal di suul moog ñëpp Cheikh ma sorong moom la sëriñ ba laaj ndab mu duy ko ban jox ko keroog mu nangu ngëb na keroog ndab la di ñaan sa suuf sa lu yàgg-yàgg door a sotti suuf sa Cheikh ma sàmm ne ko am nga xar baax ca waxi Cheikh Bamba jëwoon léppay baax sëriñ ma sàmm ne ko am nga xar baax ca waxi Cheikh Bamba jëwoon léppay baax wajal bihi daari yëgal madina barakatan wal kaxbatal masoona alhaaji Bamba sàmm doy na seere ca la sëriñ Tuubaa waxoon du meere keroog la tàmmulee tabax jumaa ji ba nam fi jóg réeroowul ak alhaaji ku weddi laaj Cheikh Moodu Lamin Dagana ngir moo ko taarixoon keroog moom dëggu na moo ma ko jox maa sotti woon arab ya ca mooma at tey laa ko way wolof ya jaaraama jaaraama ko am jaaraama yaa ko waral sa dooma rëy karaama ku sopp Hamdil Mustafa al Khalifa na ne bëreet màggal ko nawlem déefa ndax dara jaam ak dara jey jumaa ji ak dara jey doomam ñi def alhaaji may nuy ngërëm ci dara jey Cheikh Bamba yowmal xiyaam ngir Mustafa yoneen ba ni tëj juróom ñeneent fan ciw digg bisub àllarba ca la wootey dagge keroog la topp bi sas ya gaaya dal ko ku ne di xës kuy bëgg a booyal ful ko la dali junni ba ca fukki junni téeméeri junni gaaya duñ ko yenni ma wax la tuut ci doomi seex ya doon sasoo am na ci ñoo xam ne fi Tuubaa lañ sosoo ma wax la tuut ci doomi seex ya doon sasoo am na ci ñoo xam ne fi Tuubaa lañ sosoo ñëpp ma ne su leen lim ci way wi waaye dinaa fi wax li dëggal lay wi sëriñ ma géey jamaa magoon ca gaaya mooy doomi seex Adama Géey wilaaya Cheikh Modou Sarr ak Mbacke Sarr Serigne Sarr daanañ sa sooy junni ba teg cay angaar Cheikh Moustapha Fall ak rakkam ya booba daanañ ko yët téeméeri junni Touba Cheikh Fallou Ndiaye doomi Serigne Hassan Ndiaye lu mas a am jox na ko am di du ko jaay Cheikh Fallou Ndiaye doomi Serigne Malamine ak rakkam luñ mas a fekke ñoo ca man Serigne Hassan Gueye doomi Cheikh Mababou ak rakkam dañ daa ñaraa suy naabu Cheikh Modou Kane doomi Serigne Mor Warqa ju nekk fas la daa joxe ak ay sàq Cheikh Modou Diaw mooy doomi Abdoulaye Diaw sasam wa mos la manqué kenn daawu ko jëw Cheikh Moustapha Mbay Kéré daawul manqué ay junni lay joxe lu am mu fekkee Cheikh Mbacke Ndooy doomi Serigne Mamar Ndooy ay junni lay jébbale sas wa mos la booy Cheikh Modou Bassil la amul lu muy sasoo lu mas a am jébbal ko am di bam sosoo Serigne Rijal Seck amul lum sàkku lu dul ngërëm lu mas a am jébbal ko Cheikh Modou Lamine jenn duñ ko jànni lu mas a am yenn ko dañ ko yenni Cheikh Modou Xabbaan daana andi junni jébbal ko Cheikh Amdi te duñ ko jànni Cheikh Modou Balla Joor Serigne Saxiidu daanañ ko yët ay junni mooy fariidu Cheikh Modou Awa Balla ak rakkam ya téeméeri junni lañ sasoo ca at ya Cheikh Modou Diop doomi Serigne Massamba Diop Samb Cheikh Modou Diop doomi Serigne Massamba da daa ñaraasu mos la yenn yan ba Maam Balla Mbàkke daana yët Cheikh Amdi ay junni ànd ak misra moo doon fardi Cheikh Fati Takko mos la tekki laxasaay sasam wa daawul booy te fu mu toog ne ko kaay Cheikh Abdou Dieng moom Seexu Balla Faali sasam wa mos la booy da koy laafaale Cheikh Modou Diouf Cheikh Cerno Diouf ay junni lañ daa sosoo di toji xeer di sànni lii doomi Cheikh lépp de daa ñëw Touba mu ne su leen a lim ca xam di booba lii doomi Cheikh lépp te daa ñëw Touba mu ne su leen a lim ca xam di booba waaye ku xam Cheikh Moustapha al Mbakkiyu xam ne liggéey na fawqa nay waliyu népp ñi yewuy si sàkka Seexi Mbàkke jëruñu fee limaale daawuñ manqué Cheikh yëpp dañ daa wuy si tey ay ayloo jumaa ja ak carrière ba def ay mbooloo ñay koy bayal ay tooli tool àllarba ñëw naa ko yaa di gor sama di larba ni tëg juróom ñett gi seen hidaaya bokkewul ak seen sase ñooroy gaaya maanaam ñaar fukk juróom ñett yañ daan joxe ak seen hadiya bokkut ak seen sasi jumaa ja ni tëg juróom ñett gi seen hidaaya bokkewul ak seen sase ñooroy gaaya Cheikh Modou Saw ba musla ba Cheikh Amdi lu masa am jox ko moo doon fardi maam Cerno yónnee na ko junni nguur di
sikkat gëléem gaa ko sëfoon mooy fardi Cheikh Modou Ndoumbé ak Seexu Balla Faal yi Cheikh Ibra Fall ñëpp la daa laa faale moo tax mu ñaan saxaar tabax lu gaar ba gas lu taraawoo yëppi ket lu xaar ba bam laa tabax jumaa ja lañ gas raay ba dawal saxaar gi ba mu agsi Tuuba ngir lu ko mooy saakuy simoŋ yaak weñ ya duñ mën a ñëw Tuuba mu togg añ ya boobee la daal di fonn mag jumaa ja dal di tabax ngi dara jëy sun waaja Ndakaaru ak Luga Badar Jolof Njaay ñëpp ko daa dimbali bam def abraay waa Kawlax ak waa Mbamuk ak waa Pakacar seex yëpp daa siyaare am di ko jar seex góor a sëy daana lu yaa saxaar ya ca jamonoy seex am di ànd ak gaaya màggal bisum màggal ya ak jumaa ja téeméeri junni lañu daa yët waaja seex am di Mbàkke ña ko daa siyaara mu nee su koo lim moo di sibtu jaara seex am di Mbàkke la mu dénkoon banque mu nee su koo lim laaj ko gaa yi Mbàkke Cheikh Amdi Mbàkke la mu am ci million ma nee su koo lim mbaa nga laaj Cheikh ma sorang Cheikh Moustapha at yim fi def xalifa def na fi loo xam ne moroomam déefa ci diggam ak soodaani wal bii daani ak mbokk yeg waa nguur wi ak nasraani loolu ma nee su koo wayaali lépp kon woy wi mat ay junni mbaa mu ëpp ma wax la lam tabax ca at ya soog a dem nga xam ne moo bari jaloore ak i ndam baabul jamaati maal ma jaamii li xidmatin ala binaa il jaamii ma hubbi tey jii wunti sun jumaa ji ba ñëpp tabbi ca di xool alxaaji tey ma xamal leen la mu yor ciy buntu batong ya man xaraf ya laa koy ponte penkook sowook càmmooy ba wàlluk ndeyjoor fu nekk am nay buntu xibla ya di leer lampi électricité ya yëppay tàkk leer ya gannoo penkook sowam ne jàkk ma wax la yaatuwaay ba wàlluk xibla ga nam toll ci meetar ca wàlluk penku ga ma wax la yaatuwaay ba wàlluk xibla ga nam toll ci meetar ca wàlluk penku ga nee nañ juróom fukk ci ay meetar la ci seen palang ba njëkk a am lu wóor la teg na juróom fukk ci luñ naa centimètre yu teg juróomati waroon nay kilomètre juróom fukk ak ñett ci seen meetar ya ak genn wàllu mooy sowam ba dér ya sowu ba ëppee na ko ñetti meetar ak genn wàllu suuf si lee am tiitar la dale sowu ba ca penku léppam kem yaatuwaay ba ak guddaay bay àppam téeméeri meetar la yu manqué ñett yu manqué fukki centimètre la nett ci seen palang ba njëkk a am ca leyti ñu yët ko am dil Moustapha lil bayti Cheikh Moustapha moo fon na mag jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba kook alxaaji Cheikh Moustapha tabax lu miir ba mu wër penkook sowoo xibla ya def na la ca war Cheikh Moustapha tabax kenooy jumaa ji ya ne fa bàyyam mu ba kook alxaaji Cheikh Moustapha Mbàkke tabax sentar ya ca jamonoom daanu defal meetar ya tabax na bay tàmmuli ay polonteer ca wàllu gànnaar ga mu gedd ay xeer tabax na bay tàmmuli ay polonteer ca wàllu gànnaar ga mu gedd ay xeer daldi ne meng daldi gedd duniya dem fekk baayam dëddu noon yu bon yaa am na ngërëm fa baay ba ak fa Moustapha salla alayhi rabbuna ka Moustapha ridwan tijjil na ko mu wéy jinaana keroog la naan lu dàq war gaag naana jigéeni xoolul ay ni ñoo koy teeru ca furusin marfooxatin lay féeru daru salaam wuli dangama wasasi faatoo fa Tuuba ca atam dasa sasi aljuma ñetti fan ci aw baraxlu yor yor bu teel la Moustapha potoxlu fukk ak juróom ñettey mbirum xalifaam ci at mu fekk Seexu Bàmba ne fa kaam aljuma kat la fi ñëwoon ci duniya ciw tam xarit la woon ca fukki fan yaa ne leen suñuy nopp te jox ko ñaan yaa am na juróom benn fukkam ci duniya su doon këru saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu du bàyyi kenn des ci duniya yàlla na nu yàlla féewaleeg yu bon yaa déglu ma wax la mu dénkoon Tuuba bam laata ñibbi fekki baayam booba déglu ma wax la mu dénkoon Tuuba bam laata ñibbi fekki baayam Tuuba déglu la am dil Moustapha dénkaane keroog ba muy bëgg a nelaw mooy waane Ahmadu dem ma nekk Tuubaay xasida di yembalaay sottee ba way ko xasida bisub keroog la woolu mbooleem Tuuba ak waa këram ak seex ya teewe booba keroog sëriñ Mbay Jaxate koy nettali bam nelawee bam yàgg moo ko doggali gërëm na taalibe yi yépp sant leen bisub keroog ne déglu leen ma dénk leen daldi ne leen keroog na ngeen góorgóorlu xeebu ma seen yitte te yéen laa wóolu waaye dama bëgg ba tey ngeen xam ne lu baax du doy mukk fa yàlla fam ne ndax jëf ju baax bis boo tëlee ba toll ci sukkuraat sa jëf ya dañ lay kollu dikk taxaw soppeeku def say soppee ya nga gënoon a bëgg ñépp sàppee la nga gënoon a bëgg lépp wër la ci yépp wet ruuga du xollut loola bisub keroog doo yëg mettitu sukkuraat bur yàlla day jox sa malaaka ay garaat mu ñëw takkal la ko te ànd ak xooru ridwanti ji lay buntu gaayee teeru bu rooga deeroot dal di wem jinaana
ca pays lii na ak ridwaana bu ruuga dee rot dal di dem jinaana ca pays lii na ak ridwaana boo fa jógee buñ lay dugal ci bàmmeel wéetaay wa doo ko yëg sa jëf ya lay mool buur yàlla soppi gaay sa jëf yu baax ya ñu di la wéttali ne gaay yu baax ya mu nakkir ak nakkiru yaatal xabru ba mu ne ŋàpp ba ca penkook soowu ba yeneen te xibla yépp ëpp duniyaa ak la nga bëggoon lépp ànd ak ñam yaa dellooti foofu sa jëf ju baax ja nga jëfoon leerale xablu ba mu raw lampi isin nga sax ci wii meloo baru yaay dekki nga dekki way siraat sa jëf yaay jekki boo fa bawoo ba dem fa ñuy jéggee siraat ñu foofu sa jëf ju baax tëral ko ca siraat nga aw ca kaw di wéy ba dem yowmal qiyaam di tëg ji nekk malaaka ñépp ne fa kaam boobale bis moo di fa ñuy négaatee sa jëfa lay wéttali nañ ëppaatee ku fa tawat yàggaay ba ak tàngoor wa ngir jant ba ñu rësal mu andi góor wa sa jëf la ñuy fob defi taax mu yiir la dox sa digg ak jant bi yàlla muur la ñu dellu foofu sa jëf ya def cay toogu nga di ca toog di tooganoog say foogu ba bis ba ñuy ramm nga dem jinaana ci dëggalal buur yàlla ak àddinaana ba bis ba ñuy ramm nga dem jinaana ci ndigalal buur yàlla ak àddinaana nii lañu leen di def ilal jinaani ku jëfuloon lu baax di wéy niiraani ahasanallahu minan niiraani yàlla na bokk tabbi fil jinaani ci darajey ki tax nu dëkk Tuuba Tuuba lahum husnul ma'aabi booba kon nag nee naa leen sant naa jaa ngeen jëf santef na leen na ngeen di yokk seeni jëf jëf rek a takku loo jëful duñ la ko fay te kenn du notti loo natul mooy ful di fay ngir yàlla kat kenn ku ne danañu wéet mu laaj ko ay jëfam mu wax ko ba ne moot keroog dafay defa ne bindul kenn ba dootu tal kenn ku dul moom kenn bisub keroog dootal ku dul sa bopp yàlla na nu boole ramm moom nun ñëpp amina amina bi jaahil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa yàlla na nu am ngërëm lu ànd ak wér ci dara jaam fu toll sax ca lanu war ak jëf yu sell ca gannaaw Seex Amdi ak fan wu gudd ba nu naa bil hamdi noog bépp taalibe bépp gis jumaa ji noog sun xalifa bi ñu naa arba ci darajey baayam ba ak yonen ba salla wa sallama alayhi llahu bil ali wa sahbi wa man walaahu ma wax la dëkk ya fi daa ay ayloo ca jamonoy Seex Amdi moo leen doyloo ma wax la dëkk ya fi daa ay ayloo ca jamonoy Seex Amdi moo leen doyloo ba mu demee alhaaji wuutuy woote ñëpp di ñëw Tuubaa te kenn du woote benn panab gàmm la njëkk a woote keroog di aljuma ne kenn du woote dëkk ya yëpp wuy si xam di Tuubaa mu sant leen ay ya ñu nangu booba mu ne bisub aljuma gaa yi Tuubaa ñooy ay liggéeyab jumaa ja booba mu ne bisub aljuma gaa yi Tuubaa ñooy ay liggéeyab jumaa ja booba Cheikh Modou Saw ba daana moome gaawu ti ndoo di moome ca dibéer jay saawu ayak bisab altine kër Balla Badiane waa kër mu kumba kebe topp cay rañaan talaata lañ daa aye jébbal keere bisab àllarba Moustapha Mbay keere waa maa yi landang ñëpp ñëw ne landang yéen noo liggéey ca alxames ja deferang aljuma waa gédee ko moom ni Tuuba mu soobe kenn du des ca kër ya booba la ko waral dëkk yu bari dañ daa bokk ab bis dëkk bu ci nekk boo ayee bala ngaa ayewaat dëkk ya nga ko bokkal yëpp danañ ko aye mu agsi waat ci yow aljuma waa gédee ko moom ni Tuuba mu soobe kenn du des ca kër ya booba gaaw ba këlleel aye gor yaak ngàllo kenn du fa des góor ñaak jigéen di farloo waa cumpu ñooy aye bisub dibéer ja kenn du fa des ñëppay siyaare waaja saam aye ànd ak góoru Daaru Rahmaan ñu ñëw bisab altine kenn du yelwaan bisab talaata mooy ayak Maam Balla waa Misra kenn daawu fa des ngir yàlla bisab àllarba mooy ayak waa Ndaam loo daanañ siyaare soxna Aminata Lo Mbàkke Bawal ca alxames lañ daa ñëw seen lépp doy yennoo liggéey te duñ daw aljuma waa Kexeel di ñëw Madina ànd ak Sëriñ Mbàkke mu am Madina gaaw ba waa Daaru Salaam naa ko salaam aleykum yaa Mustafa doona malaam di béer ja waa Daaru Nahim ñooy moome dëkkam ba ànd ak doom ja ñëpp riime altine moo fi doon ayak waa Ngaabu kenn mus na manqué am di Mbàkke baabu moo wubbi wunti yàlla ak jumaa ji ba réew mi ñëw ba ci ayak alxaaji waa Xuru Mbàkke ay na Seex Mor Talla Fall bisab talaata moo ko daa aya di xaal waa Xuru Mbàkke ay na Seex Mor Talla Fall bisab talaata moo ko daa aya di xaal bis bu ñëwaay nag ak gëléem guy bëmmu lay indi xaale jox ko doomi Bamba bisab àllarba ja Sëriñ Mbay Jaxate rahimahullahu te bun toroxati waa Kanka alxames jënee leen Muusa ne ñëpp ñëw liggéeyi Tuuba Siisa waa cenc aljuma ja dem leen Tuuba liggéeyi Seex Amdi ko woote booba gaaw ba yow woowal ma góoru ngiraan ñu dikk Tuuba Mbàkke kenn du xaaraan waa xulle ak waa Ndulo dem leen Tuuba bisab dibéer ja yéena moome booba Sëriñ Xasan Géy daana woowaa gélawul
altine ñëpp dem ca ay ga di ko wal Cheikh Abdoulaye Diané bisab talaata moo dik ayam kenn mësu koo talaata njaareem ga tudd buqaatun mubaaraka àllarba lañ daa aya laajal njàmme ka bombaali alxames ja mooy seen ak ay xewar bisab aljuma lii du aw ay Cheikh Modou Xabbaan daana gaaw a agsi Touba bisub gaawu di dem di delsi weer a ngi nii woo xam ne ñey ñëw Touba kenn mësu caa manqué liggéey ba booba ca jamonoy Cheikh am di ngir Cheikh Bamba yàlla na nu am ngërëm ca moom ak baay ba te yàlla nan am fan wu gudd gudd ndox sun xalifa bii ko wootee tedd amina amina bi jaahil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa amina amina bi jaahil Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa babul fada ili ngëneelu Touba li seyxi fallullahi tey ak booba babul fada ili ngëneelu Touba li seyxi fallullahi tey ak booba fataxtu baabal xajji fadlullahi li yadxulal muridu fil ilaahi tey wubbi naa wunti borom jumaa ji murid yi tàbbi leen nu yog alhaaji tey wubbi naa wunti borom jumaa ji murid yi tàbbi leen nu yog alhaaji kenn dootu leen tëju na ngeen ziyaara borom jumaa ji mooy sëtum maam jaara tey jii ma dellu ca mbiram alhaaji xalifatu saani borom jumaa ji ngeen xam ne tax mu féetewoo jumaa ji fi zahirin wa baatinin ngir waa ji keroog ba muy bëgg a tabax fa Njurbel la tàggu baayam mbër ma dal koy garbal yaa ayyuha seexu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bextu bu nu watiya bil irada lakum li kay onza bi xarqi aada min baxdi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taqbaluha yaa malaazu karama la ziltumoo baynal bara yaa alama bi jeehi maxdumikumul mufaddali xayril awaqiri maan wal uwali salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karama loolu la alhaaji waxoon Cheikh Bamba xasiida gaa ngi nii demaa nga ak déy ba jàngal wala taalamu nafsun laaya ja la ko sëriñ ba tontu am na maxraja doo bootu suuf doo yenu suuf su booba tabax ga genn la temang fa Tuuba Cheikh Bamba daldi ne ko dëkkil Tuuba ngir yaay sama jiwu demal fa Tuuba keroog la Cheikh Fadilu génn njaareem jébbal këram ga baay ba Cheikh ya di ko yéem keroog la Cheikhu Bamba fab lu néeg ya toj lu tabax ba gor lu far garab ya keroog la ñëw Tuuba ba baayam ñibbisi ciw tam xarit ci nitti fan ca wam sa si mbir yama ne su koo xibaar ci woy wi ngir bopp attanu ko moo def xay wi keroog la toppi Seexu Hamdil Mustafa nam toppe woon baayam bi jaahin Mustafa salla alayhi laahu bi salaami wa alihi wa sahbihi alaami mësula juuyoog moom te duñu warante te lu mu ko wax mu def ko duñu werante day dem ba Taif daal di ngóob lu tool ya semm lu sàq ya di togg bool ya rakk da daa sës rëkk ci magam ba kenn du xaj fa seen diggante ngir gërëm magit ne ŋàpp yaatu yaatal rakkam bis bu demee mu wuutu foofa am ndam lii tax ba Seex Fallu matub xalifa dàmme na seen yaari ngërëm ba foofa baayam gërëm na ko magam gërëm ko mu saf borom gaawaan na jaayam raw ko moo tax mu mottali mbirum jumaa ji moo mat ba motti baarakallal xaaji ma wax la at mam tàmmulee ak bis ba di woo ña xam di Mbàkke daa woo Tuuba jëruñu fee limaat dañoo faf yokku ba ñu dikkee ñépp dañoo faf jokku ba mu ñëwee nuyoo di sàkku ku mu naab la masjidun ussi sa mooy sama jawaab Cheikh Modou Diop doomi Serigne Massamba moo njëkk a jébbulu keroog ngir yan ba luy doomi Cheikh ñépp di ñëw di jébbulu Cheikh bu ñëwul say donga faf ñëw jébbulu ñu xam ne mooy xalifatul xadiimi moo di xalifay Moustapha may doomi a'uudu billahi mina seytaani man njàmme maa fi muslu ñuy seetaani nañ laaji ay hadiya yët alhaaji Cheikh Fallu Mbàkke kilifa ak jumaa ji nit ak juróom ñett ak soloy àllarba moo ko yeyoo dee leen ko yóbbu Tuuba nit ak juróom ñett ak soloy àllarba moo ko yeyoo dee leen ko yóbbu Tuuba Cheikh Fallu jëwriñ la ci tooli Bamba nam doone woon jëwriñ ca tool yoneen ba maanaam na borom Tuuba doone woon jëwriñ ca tool yonent ba Cheikh Fallu jëwriñ la ci tooli Bamba nam doone woon jëwriñ ca tool yoneen ba ku xeeb sa jëwriñ ba demoo ca tool ya su añ ya sottee da nga wuute bool ya ku naw sa jëwriñ tax nga dem ca tool ya su añ ya teewee da nga wéete bool ya jëwriñ la mooy tibbaata ndab yey dënale duniyaan wa uxraan xarnu bii moo dërale ku ñëw mu tibbal la ku dikkul fande moo boole Tuuba ak ali yaaki nit nii jumaa ji mooy toolub rasulullahi ku ca liggéeyul doo fa añ billahi diine ji mooy diine rasulullahi jullee ci jàkkaay ndigalam lillahi moo tax ba Bamba mësta wuute jàkka mësul di maa moom doom ja aj na Makka rasaxtanil xajja ilaahi tayya wa zawra wal jiwaara fii ka xayya Bamba ko wax fu mu toll moog rasulu daawuñu tàggoo mooy borom musoonu moo tax ba sët ya yëpp aj nañ Makka dongam ya aj nañ Makka makkaay Mbàkke su ngeen ma dégloo tey ma wax alhaaji
bis ba mu tàmmulee tabax jumaa ji gannaaw bu mag ja Mustafa al Mbakkiyu wàccee ba fekki Mustafa al Makkiyu alhaaji Fadilu atam xasasasi la njëkk a woo Seex ya fa Tuubaa di sase alhaaji Fadilu atam xasasasi la njëkk a woo Seex ya fa Tuubaa di sase ci nitti fan ak benn muy talaata ñaar fukki fan ak benn ci nitti fan ak benn muy talaata ci weeru tamxarit du maasum ngaata Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy rakkam ja ne rëkk-rëkk sës ci moom mat waaja Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy rakkam ja ne rëkk-rëkk sës ci moom mat waaja moo njëkk a ñëw mook doomi baayam yépp ak mbàkke yépp ànd ak ñépp Seex Mustafa Fall jiite doomi seex ya ñu wuy si alhaaji keroog la yuux ya luy doomi seex ya wuy si woon Seex Mustafa kenn wutewul bisub keroog du fii du faa keroog la yee salaat mbirum jumaa ja fiddili taalibe ya gëm sun waaja taalibe yépp dellu xas bisub keroog dellu sasoowaat yokku sas ya ma nga toog ñu naa ko yaay Seex Bamba yaay Seex Amdi yaay xutbu yaay xawdu zamaanil fardi ñu naa ko yaay Seex Bamba yaay Seex Amdi yaay xutbu yaay xawdu zamaanil fardi loo wax nu def loola junneeki million sab xarnu naat na tax nga ñëpp yori bon alhaaji Seex Muhammadul Maamoonu moo njëkk a indi million du noonu Seex Mustafa Fall dal di indi million Seex Moodu Jóob Masamba yit junni yarong boobee ba tey seen sas yu rëy ya booyul ñoog doomi seex yëpp te tool ya góoyul fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu la soog a woote waat fa Tuubaay sàmm keroog bisub gaawu la duñ ko fàtte bisub keroog lañ gasi pax ñuy sotti gaawub keroog la daal di gontu jëm Ndar ngir mbiri entrepreneur naa dër dër bisub keroog yutaale naa ko aw nag mu may ko Seex Habibu Jeng ak ñay mag bisub keroog yitaale naa ko aw nag mu may ko Seex Habibu Jeng ak ñay mag ba mu ñëwee la daal di yeble carrière seex yëpp daal di dem ba am fa ay weer Seex Mustafa Fall daana gas fa carrière angaari doj wataam ya roñ ko ay weer def na fa kër gu yaa ñu bënn fa teen ca jamonoy Seex Fallu ñuy yëwër a teen ba mu demee rakkam jamat xalifa Sëriñ Mamar Taala ko wuutu foofa la mu defal alhaaji Fallu léegi mu neesu koo bind kalim billaahi ba mu demee rakkam ja dellu wuutu mat ab xalifa sëkk gaaya bootu Seex Abdoulaye Fall yàlla na yàgg faale alhaaji Fallu léegi gaaya yaale yàlla na yàgg woote yoonu carrière ak màggal ak Tuubaa di togg ay reer Sëriñ Hasan Fall ak Sëriñ Aliyu Fall yàlla na fi bokk yàgg ñooy góori rijaal Sëriñ Hasan Fall ak Sëriñ Aliyu Fall yàlla na fi bokk yàgg ñooy góori rijaal Seex Moodu Diouf Seex Cerno Diouf carrière ba mësuñu koo manqué te ànd ak reer ba Seex Moodu Diouf Seex Cerno Diouf carrière ba mësuñu koo manqué te ànd ak reer ba Seex Moodu Awa Balla ak waa Daaru duñ manqué carrière mukk ñëppay waaru ma lim ña Seex Fadilu daawoo Tuuba bam tàmmulee liggéey jumaa ja booba te mësuñoo liggéey jumaa yi Tuuba booleeg ña Seex Amdi amoon ca booba Daarul Manaan daanañu wuy si gaawu ca jamonoy Seex Fallu ñëppay saawu Madina Tuure ñëw bisab dibéer ja di toji xeer di yenu suuf ngir waaja gaa yi bu leel moo déeki Daarul Rahmaan altine lañ daa aya Tuuba saawaan Daarul Karimi ñëw bisab talaata yennoo liggéey ba ngoon sëriñ bay baata waa ndokk ñëw àllarba ak waa Njalaxaar amaana bis bu ndaa dajeek Mbàkke Payaar waa nay di ñëw ca alxames fa Tuuba ñëpp di kër yi liggéey nii kooba waa nit ñi ñëw aljuma ànd ak pël ya ñaa yenu bool ya ñaa di dàkk nag ya muriiti Tuuba Fall di moome gaawu di toji xeer di wër jumaa jey saawu muriiti Tuuba Fall di moome gaawu di toji xeer di wër jumaa jey saawu Daarul Xafoor di béer ja mooy seen ak ay Seex Moodu Anta Faali nag la daa rey zam-zam bisub altine lañ daa moome gaa yi luggul talaata lañ daa riime ngoo bég lu mel sayi di ñëw àllarba kenn du fa des muy gor sa sàkkaalarba la dale ñóobe ba ca kër ma xari njaay ca alxames lañ aye kenn daawu fa jaay waa mulkaxeel gaawu ba lañ daa moome waa saate moom di béer ja daawuñ luumee Seex Yaaba Jóob day yaaba ànd ak dag ya ca jamonoy Seex am di jiital nag ya waa duy sagoog waa dàkka moome altine bisab liggéey ca dojje kenn du leen tane waa duy sagoog waa dàgga moome altine bisab liggéey ca dojje kenn du leen tane jigéen ñi tey ba daal di ñëw talaata Seex Moodu Fall xonn du leen talaata waa ba bi ñëw àllarba wàcc Tuuba Seex Moodu Balla Joor di soññee booba ñu daje faak waa ndilikeeg waa caaween ak boo feleg yaaj ba ca gaa yi yaaween mbampana ak waa tawa ak waa goowaan bisab talaata lañu daa ñëw saawaan yii dëkk Seex Fadilu moo leen woolu gannaaw ay ak Seex Amdi moom lañ wóolu am na yeneen dëkk yu rëy yuy dikk
ak seeni mbooloo ak seex yuy dëkk Cheikh Abdourahmane doomi Cheikh Balla Coro mësula manqué ku ko jëw da nga loru angaari suuf yi yëpp moo ko daa roñ ànd ki taalibeem ñu dëkke doñ doñ moo tax mu denc doomi Seex yi Fallu yàlla na nu bokk am ngërëm tey baynu yàlla na nu yàlla taas ci seeni barke ci darajey Cheikh Bamba ak waa Mbàkke li man ko sottee ci mbindum Cheikh Thierno Fall moo ko wesar mu woy ko Bamba bari xaal Cheikh Thierno Fall ak Cheikh Ali Samba maam Thierno moo leen fi defal Cheikh Bamba Cheikh Moustapha dem na atam dasa sasi xam naa su doon ñàngoor ma ngay dasa sasi Cheikh Fallu tàmmuli atam xasa sasi yàlla nañ fi bokk yàgg muy wootee sase Cheikh Fallu moo tabax xutbay jumaa ja gannaaw bu Cheikh am di demee mooy waaja la Bamba wax bi fadli kan talaaja moo tax mu féete woo kawuk jumaa ja minan nabiyina wa siddiqina moo def Ababakar xalifa nee na waaye ku dul dégg du xam ay maana jarul mu gëm ku tàmm lii nar mooy naa ma dellu wax leen fi guddaayab xutba ba ndax ngeen yu xoolooti ba déglu xutba ba ma déglu wax leen fi guddaayab xutba ba ndax ngeen yu xoolooti ba déglu xutba ba yaqoolu Muusa ndaama day yu xoolu ndem bëgg naa jot calak mbër yey njoolu ndaxte bu nekkee waaju am maqaama mu far ko toñ yéegal ko jig dañaama waaju amul war nay nangoo dagaani ci ku du jeele mbaa mu jëm yelwaani ku dul mbërit war a farak langam ga ku dul rëbbit war koo yoral lonkam ga ku bëgg a jàll ak dex jubóol ak mool ya mbaalu ko mooy jësig ya cas sa yeel ya ku mënte yéegit mën a bés ku daanu sàkkaa ku yéeg ba wàcc mësta daanu li moom waxoon naa ko bu yàgg yàgg di ñaan ci waa këram lu tax ñu xàgg xubba bu mag ñeneenti fan di altine ci rakki gàmmu lañ ko tàmmulee sone xubba bu mag ñeneenti fan di altine ci rakki gàmmu lañ ko tàmmulee sone xubba ba lay guddaay ba ak tëmmam ba nekk ca kaw di seere Seexi Bamba fanweeri meetar la yu mat na sëkk malaaka yaa ngi ca kaw bu leen ko sikk saayir sa ak baatin ba leer yay jolli li ran si wër kursi yi waxtu julli xubba ba mat na ci rakkaati gàmmu bisub talaata waaja ñëw di ràmmu di fukki fan ca weer wa ak juróom ñaar ñu naa ko soo doon xare ñooy say jàmbaar keroog la gaayee daal di teg béton ba meetar maçon yëpp di sant Bamba bisub keroog alhaaji rey na ay nag woo Cerno Fall mu jox ko gaaya fay mag 100 kilo yaak mbàjj ya ànd ak peñ ya léppi jalaa ñoo wër jumaa ja koñ ya alhaaji Fadiloo tabax sooroor ya guddaay ba jëm kaw asamaaw ak leer ya ñeent fukki meetar la yu teg juróom ñaar ña ngay joxañ yàlla te naa ko doo ñaar ñeent fukki meetar la yu teg juróom ñaar ña ngay joxañ yàlla te naa ko doo ñaar sooroot ba njëkkam ba bisab àllarba benn panab tabaski lañ gas dër ba alhaaji Fallu Seexu Abdul Xaadir ñoo teew keroog léemu ko gaay a xëy dër sooroot ba njëkka mat te féetee nday joor ñu di ca nodd mat na waxtu yoor yoor rakkaati gàmm ci atum tasa sasi lañ woote Tuubaa seex ya dellu fa tase altine jey fanweeri fan ca weer wa te muy bisum njool màkk janta weer ya bisub keroog la gaay a teg tëmmam ba ca kaw ga muy melax di seere Bamba malaaka yaa nga toog ca kaw di sàbbaal te mësuñoo mooy yàlla nanu baal balhum hibaadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa yansi samada seen leer ya jolli ba ca baytil mahmoor jëmaara sa kursi yu gaa yi gën a foor fekk na Cheikh Fadilu dem Ndakaaru ngir toppatoo soloy jumaa jey waaru Cheikh Modou Diop Fall daal di duy Ndakaaru xibaar ko lépp mbër ma fab bandaaru ba mu ñëwee am na fa lu ñu waxtaane ngir la mu wuute lam fa doon santaane keroog la fab wataam ba jox Cheikh Bamba hadiyatan ngir la mu wuute bis ba ñeneent fan la ci jumaa dal aaxiri te mooy bisub aljuma alhaajee gore keroog la naa dootuma dem bay wuute dara ci Touba lu mu tuuti tuuti Cheikh Moustapha Fall la ko jox mu yor ko ba mu demee Cheikh Abdou Mbacke war ko bisub keroog la woote daal di jaaju murit bu ñëw Touba mu faj say xaajo daal di tabax sóorat ba féetee gànnaar ñeent fukki meetar la yu teg juróom ñaar altine jey nitti fan ak juróom ñaar ñaar fukki fan ak juróom ñaar altine jey nitti fan ak juróom ñaar ci weeru koor ca asasin lañ ma xibaar la gaaya tàmmulee tabax sooroor ba muy juróomi weer ñu teg tëmmam ba ciw tam xarit ca asasin dib gaawu la mat juróom benn fanam ñu saawu ma dellu wax li mu kenooy jumaa ja nam toll ak yam def gannaaw magam ja ma dellu wax li mu kenooy jumaa ja nam toll ak yam def ginnaaw magam ja keno ya sampe na ca biir jumaa ja ca jamonoy Seex Amdi Mbàkke waaja téeméer la woon ñu teg juróom benn keno nu nekk tudd yàlla te yenu illaa yusabbihu bihamdihi la wax salaatuhu tasbihu la dellu wax keno ya wër ci biti koñ yate yenu mën nañ ñeneen fukk ak juróom yetti keno mboolem kenoy jumaa ja lépp yi téeméer yu teg juróom fukk ak yeneen te lii ko wóor Cheikh Moustapha moo leen tabax ca jamonoom jazaahu rabbul aalamiina ay kenoom ba mu demee alhaaji Fallu léegi daldi futteeku di liggéey li léegi
tabax na fanweeri kenoom ak yett moo war xubbab Seex Bamba ñang ne satt malaaka yaa nga toog ca kaw di sàbbaal ñëw di siyaare Seexu Bamba di ñu baal seen mboole téeméer la ci waa ji may xibaar yu teg juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ku weddi lii nga dem ko laaj joxaane moo ma ko wax ne moom du kuy caaxaani ku weddi lii nga dem ko laaj joxaane moo ma ko wax ne moom du kuy caaxaani caama jax sa sin fëkkër joxaane laa yenn bis nu yenn koo waxtaane ren jii ma dellu yónni ma mër siise mu wax ma lañ fi tabaxaat ci suuf si ba ama jax sax ci ayak alhaaji bam tàmmuleeg tey di tabax jumaa ji ca sa sin la tàmmuleem liggéey ba masula noppalu ba tey ngir baay ba yàlla na àggaleb liggéey bay ilimaan nu di ko maamoonu te bun ñu alamaan waaju nu xaaru léegi yàlla na xaddi yàlla na fi am téeméeri at mbaa xaddi mbaa xëya dun bi xaq saari alquran ak darajey xadimi xayril adnaan salla alayhi lahu bisalaami wa alihi wa sahbihi al ahlaami wa radiyallahu anil qadimi maa talaamisati bil maxdumi wa wahaba lahu bihim li Muusa bindal Sëriñ Tuubaa te tàggoog Muusa amina amina ne leen amina ci darajey alhaaji ak maamuna mu mel ni des na beneen xaaj boo xam ne ñaari soorol yi ci kanam ci la bokk ak lamp faal bi ak ñetti xutba yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin